def leen li Cheikh bu Mouhamed Kounta digle yéen doom yi sët yi sëtaat yi taalibe yi jël leen tànk boobu nee na bàyyi leen di jëm booy rek wuti alal bii dañuy sonal rek kenn ku ci ne boo amee foo dëkk foo dëkkal sa soxna am foo dëkkal sa doom am sa néegu gan nee na yàlla wàccoo na ak yow li ci des puukare rek la nee damaa bëgg a wut lii du bëgg a wut lii addina bi yëpp day mujj tu sëf ko sa kaw nee loolu amul benn njëriñ ku ko am nag baax na de nee ci kaw ngay saraxe nag di dimbali bani adama yi nee ku amul dara nga dimbali ko moom nee na waxtaan ci gàmmu gi passé bi mu waxee ni sëriñ dafa am fu muy yem tey foofu laa nekk de nee ba léegi fa la nekk foofu la ne de sëriñ du yonent déedéet sëriñ day digal taalibe mu aw fi nga xam ne foo neex yàlla ak yonent bi mu jaar foofu waaye sëriñ bi nga xam ne du la wan dara lu dul boppam doo xam dara lu dul boppam nee na boobu moo sëriñ moom da koy maytu boobu sëriñ moom da koy maytu ci lu